lëf dagan na lëf aram na attachement bi yàlla am ci nit bëgg benn dialogue permanent nekk seen diggante moo ko waral nee na du leneen nee na teyit li la koy won mooy nitu yàlla yi li ñuy jëriñu ci téere yi dul téere sharia moo ëpp li ñuy jëriñu ci téere sharia Cheikh wax na ko dafay wax ni jàngalekat yi yoon yi nee na seen téere yi xusumaat rekk ci ne kenn ku ci ne lim ne aram nag dagan na boo ko laajee lu tax du la ko wax waaw Cheikh a ko waxal boppam wa fil kutubil fiqhiyyati illa al xusumaat wax na ko ba tey moo tax lu ne wax nañ ko ca faat ñii ni traître la ñii ni dégg nga maam dafa weddi yàlla ñii ni Cheikh lu ne wax nañ ko lu nekk wax nañ ko waaw yàlla bu ko defee dialogue boobu rek moo waral nangam dagan na nangam aram na ngay seet sa jamono lu tax mu dagan lu tax mu aram boole ci ak sa personnalité ak sa dignité nag séq koog yàlla ndax moo la jox personnalité bi moo la jox dignité bi waaw mu mel ni nag ci ni ñu dajee ñoom ñëpp ni bakkaaru jamono dina di soppiku ngir jamono lëf dana aram ren te na muy arameek na muy tànge bu déwénee fokk ñu seetaat ko lëf dana woyof ren te bu déwénee fokk ñu tiisal ko jamono ko waral ak ñi nga amal affaire bi tey bakkaaru looy jënd lekk ko mu aram bakkaaru looy jënd naan ko mu aram am na bakkaar yu ko gën a garaaw ndax jamono te moo di fii mu ne nit ñi àgg nañ ci yeewu àgg ci ay gànnaay foo xam ni ki dara dul métiem lu dul di taal xol yi bakkaaram mënul yem ak beneen bakkaarat ndax bés bu nit ñi fëlxoo àdduna tukki ndax bare pexe waaw ndax bare pexe ba tax na soo seetloo li yàlla wax ci alquran ni nit ñi mu ci gën a